sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin ala tabi'in wa tabi'in bi ihsanin ila yawmiddin. gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbooleem mbokk yëpp di leen ndokkeel ci weeru koor yi di leen ndokkeel itam ci jeexlu bi nga xam ne ci lañ nekk fi mu nekk di leen yëgal na itam am na aada boo xam ne baaxoo woon nañ ko di ko def bàyyi moo ko fi tëral ñu koy def boobu ba léegi te lu dara lu may loo xam ne lu ñuy yokk la di ñu yokk ci zaahir di ñu yokk ci baatin mooy ne ki nga xam ne moo doon jiite naafile gi am na ndimbal yuñ ko war a dajaleel te ñu doon julli ci gannaawam ñoo ko war a dajale léegi muy cheikh wala rabbaani ñu ngi oo mboolem taalibe yi ak mboolem mbokk yi ak mboolem soppe yi ak mboolem dëkkandoor yi nga xam ne ñu ngi fi nekkoon di julli ci gannaawam ku nekk rek booy naafile si loo ci mën rek na nga ko def ngir dimbale ko si yokkute rek lay nekk pour yow. Abdourahman nag Cheikh Abdourahman Niass mu bàyyi moom lañ dénk mbir moomu am na ñu organiser pour ñuy laaj bu ngeen leen gisee lu ngeen di joxe rek mën ngeen leen ko jox. al na yàlla nangul leen te nangul ñu ñun ñëpp yàlla defal leen tawfiq defal ñu ko ñun ñëpp te may ñu koor guñ nangu koor gi jeex ak jàmm ci ñun tam ñu génn ci jàmm te yàlla nangu lépp luñ ci def ci lu baax rek yàlla na ko yàlla gis yàlla na ko nangu te yàlla nañu yàlla may yeneen koor yu nekk ca kanam te lépp bu ñëwee yàlla na ko nangu yàlla bu mu xool mukk suñu manqué yàlla na jëflante ñun ci matam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.